Vous suivez MBS TV Sénégal. Un rapport bi nga xamanteni jot nañ ko djibal procureur de la république ñu japp né ñoo ñi dañoo dal di loubal khalis waskan wi ci naka non le tamit ancien ministre bi yoron walum ndaw ñi di mam bay ñoo ak ancien ministre bi ñu dem ko walum communication ak télécommunication ak économie numérique Moussa Bokar Thiam ak ki nekkon njit ba won ci direction générale bu fond d'entretien ak les plus jëm ci yoon beek dem beek dik bi di pape Ibrahima Faye ñom ñep nak daal nañ leena wo ci kanam enquêteur ci cadre ben reddition cour des comptes nak ci police judiciaire yi tambali nañ ko ñom ñoni sax nak ay manquement dafa daldi am rek nak ci sénisation manam anam bu ñu yoré won ko par ci ministère yi ñeen denk won enquête bi ak rapport enquête bi nak di gën di woy képp ko xamantene guxona alalu askan mi bu yebo nga paré ngir mën ko guxal ki di mambay ñaan ak dina expliquer lu tol ci ñaar fu ko kay ak juroom ñent milliards ci suñu ko par ci lu jëm ci programme agricole communautaire di Prodac way itam dina rek daldi indi ap léral mom mi ñu denkon walum ndaw mi lepp lo xamantene rek jëlul nako ci ab koppar bu démé ci jëwru mu ñu denk walum communication du maître Moussa Bokar Thiam momi dina indi ab léral ci yeen recette yi nga xamantene jëlul nako ci walum téléphone yi ka lu ñu mel ak fond yi nga jagg lu doon walum nak ñi di taskatum xabaari ñu gën ko xam ci aide de la presse ngir terminer man ñu wax nak ci ki nga xamne mo fi nekkone directeur général bu fond d'entretien ci walum yoon bi di pape Ibrahima Faye momi te dañ ko teglu ci li nga xamantene xaaliss mu doon dépenser ci yoon yi ñu doon défar ana fan la ko jaarale ndax ta dal gis nañ ci ay rek rek directeur bobu sax nak lu tollu ci juroom ñett milliards ci suñu ko par la wara dal di joxe ndax mom lañ ko topé né dafa dal di jël alalu askan wi boole ci ak blanchiment de capitaux a jamono jojé jëwru bi ñu denk nak walum finance wi dina bam set wi nak ci tentative diversion yi nga xamné ci opnam niki dem nak xam ngeen Ousmane Sonko la waxu tu nguur gi fi nekkoon amul ndax ci japp ñu Ousmane ki di Macky Sall mo yaq rew mi way tamit ñoo lubal alalu askan wi mu daldi ci tuddu sax Amadou Ba ki nga xamanté rek moy Abdoulaye Daoudé Diallo ak ki di Mamadou Mustapha ba mi nga xamanté mom lañ denkoon ci walum koppar fi ci rew mi premier ministre Ousmane Sonko yemu fa ma ngay xamne rek ni li nak askan ni ngi dund jof jef ji kenn teku len ko kuddu Macky Sall ak ni mu andalon mo sax nak jamono ji sax nak ndax duñu tek ab dara ngir tek di loxo Macky Sall ak ñi nga xamne ñom ñoy Amadou Ba te ñu tuddu len fa Ousmane Sonko nak dimb lam waxu te ci nguur goge da ko fatte ndax japp ne luy jik ndax ñom ñoy ñi ñoy ndax ndax ñoy sax saxe alalu askan mi lolé nak tax ki nga xamne moy parti mu dal di ko wéddi ba mu set 8 ci ni nak luñ ci wax nak da nak lu bari amu ci amna lo xamantene rek nek ci amuna saytu wat tay ci waru xibaar yi ñu wax nak ci doomu senegal yi nga xamantene rek dañ leen di cëlé ci lipi fas leen indi leen dalal nañ leen nak ñoo ñe day doomu senegal yi nga xamantene lipi lañu jogé yag fa lool nak ki nga xamantene mo ngank lepp lu jëm ci senegal yi nek ci bitim rew jottul nako fussel nak di juuf nak nu ne rek dina def seni de dole way tamit fexé ba ndaw yoyé ñu yombal leen ñew bi fi ci senegal ndax nak situation bi metti ñu na woon ci ci rew liggey bi nga xamanteni mom lañ doon def fofu mu nek lo xamne metti na tanaka ay wéra ngey ñu téyelen fofé ci Libye ginnaw nak jottu ñu am ñu bëggoon ngeer wutali ci Espagne dañ leen fu mëna téy ñu fay dundul metti ñu néwon rek dañoo bëgg délu soit fi ci Sénégal ci ndimbalu coordination ak partenaire international yu ñu ñoo jappalé ngurum Sénégal bañu mu ñëne indi tanaka ñom tollu nañ ci ñetti témir ak juroom fuk ak ñaari tomu Sénégal yo xamanteni ña nga won ci di centre de rétention yu bari yo xamantene ñanga won ci Maroc ñen ñi sax nak mujj won ag way nak excel ñu Sénégal jaarale ko nak ci ap ale avion manam nak ap plan bo xamantene mo leen ci li niki altine bi fanweri fan nak ci wéru septembre ginnaw liggey bu rafet bi nga xamantene rek nak and nañ ci ak ñi di organisation mondiale de l'immigration clandestine da nak